njariñ yi yëpp nag mi ngi ci téere Kanzun Najaax wa Surur. téere boobu danañ koy tudd lu bari. moom nag njariñ la yoo xam ne daa jëm ci bisub xiit. bisub xiit mooy kori wala tabaski. la mu ci njëkk indi dana koo xam ne daa jéggalu yàlla ci bisub xiit gannaaw ba mu jullee suba téeméeri yoon, maanaam mu def astaghfirullah téeméeri yoon gannaaw ba mu jullee suba ca bisub xiit ba. kooku nee na téere ya nga xam ne fa lañ doon bind ay bàkkaaram di ko fa noté, dara du fa desati ci ay bàkkaaram, des na ko faral lépp, te bu ëllëgee dana mucc ci mbugalum yàlla. da caa sësale ne ba tey ci bisub xiit muy kori wala tabaski boo xëyee nga wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon, nga wax ne saa boroom sàbbal gi ma def tiyaaba ji yool bi joxal ma ko ñu nekk ci bàmmeel ba. man nga ne yaa rabbi inni aataytu sawaabaha ahlal qubur. loolu rek ngay wax. nee na bu ëllëgee ba ñëpp dekk, ñëpp dañuy taxaw rek maase na suñu boroom sa jaam bi yow mi am yërmaande naa nga ko yërëm te faye ko aljanna ngir rek la munu defaloon ba mu nekkee àdduna te nun nu jiitu woon ko. yaa xam nga loolu bu ñëpp rek taxawee sàkku ci yàlla mu yërëm la te dugal la aljanna, loolu xam nga moom lu rëy rëy la. mu sasale ci indi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bisub xiit boo defee subhanallahi wa bihamdihi ñetti téeméeri yoon, léegi mu njëkk indi ci digg bi téeméeri yoon la, bii nag ñetti téeméer la doon 300. defal ko addiyee ñi faatu, yàlla dana tàbbal ci bàmmeel bu ne junni leer. moom it bu faatoo yàlla tàbbalal ko ci bàmmeelam junni leer, nga xam ne la mu defaloon jullit ñi rek la ko yàllay faye. mu teg ci ne az-Zuhri wax na ne Anas daa waxoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bisub xiit muy kori wala tabaski ku ca wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamuut biyadihi al xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. mu def ko ñeenti téeméeri yoon balaa julli xiit. loolu nag moom boo jullee suba rek mën nga caa nekk, ndax bala ngaa julli xiit ga lay doon. yàlla dana ko may ca jigéen ña nekk ci àjjana ñeenti téeméer. day mel ne it ku goreel ñeenti téeméeri jaam, goreel benn jaam rek daa bari tiyaaba lool. lii nag boo ko defee danga amee tiyaabay ku goreel ñeenti téeméeri jaam. yàlla nag da lay booleeg malaaka moo xam malaayka yoo xam ne dañu lay tabaxal ay kër ci àjjana di la fa jëmbatal ay garab ba bis penc. moo tax mu ne az-Zuhri yi da caa dolli ne baa ko déggee ci Anas ba léegi bàyyuma ko, maa taraktuha mundu sami'tuha min Anas. Anas it loolu la wax ne baa ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi bàyyuma ko. waxaala Anas radiyallahu taala anhu maa taraktuha mundu sami'tuha min annabi sallallahu taala alayhi wa sallam.